asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na mu ngi sant yàlla bu baax di jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Tuubaa bu wér di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko te wéral ko te yàggal fi mboolem kilifa diine yi muy jël nuyoo bi ak ziar bi nag mu jóge ci ku tedd muy Cheikh Ahmadou Kara Nouréyni jëm ci ku tedd muy Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam di sunu wayjur di sunu najaay di sunu xarit di sunu roykaay ndax sëñ bi dafa way ne iza kunta fi xawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa radi mooy sa biir kilifa sax ña nga xool ñey tànnee fii nga roy leen te taxoog ñoom ndax lañ taq dañ la koy diw loolu moo waral sunu jaxasoo sëriñ bi boole ñu waaye nag mu sëriñ Khadim Lo Gaydel jàpp ko jàppuk boppam goo xam ne moom lu rëy ci moom la bu ñuy waxtaan sax day mel ni kuy wax ak moroomam te sunu waajur la muy koo xam ne it marqué na empreinte am ci yoon wii mooy fexe ba dundal yoon wii te bañ a dunde yoon wi ndax fii boo fi ñëwee nee na léegi muy wax mbokki taalibe ci biir nee na leen bi ñu nekk ci biir day mel ni rek yaa ngi Tuubaa boo ñëwee fii xasida yaa ngi jëpp zikkar saa ngi jëpp te loolu rek mooy lépp ndax sëñ Tuubaa amul lépp xasida yi daana wax ne bu leen sikki ni moos xasida yi moo gën a gaaw nga ñëw ci man sa aajo faju nga jaar ci xasida yi moo gën a gaaw ndax xasida yi kat fàggul na ma loo xam ne ma see su ko gis fenn fudul ci man te dee su ko gis feneen ak sa ba lii kasa ba lii xattu yadi maalam yura li xayri zaati wa li xayri lañ yura loolu lu kawe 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 la te ñu gis nga sàlloo loolu yow mii sa njabootit nga xiir leen ci xaside yi ñu di ko biral di ko yëkkati te àdduna jëpp xam leen ci fu ñu ko yëkkatee rek sa yaram daw nga xam ni lii fa mu jógee fu màgg la kon loolu itam lu ñuy roy ci yéen la xanaa ci kàddu Cheikh Ahmadou Kara ndax ñun amuñu kàddu mi ngi fàttali sa kóllëre ak moom sa jàpp seenug diggante te léegi nee na léegi yaa ngi koy war ne lunet yi mu la joxoon loolu moom nee na daa jàpp ne du luneti kese waaye dafa am code ci biir am na lu muy tekki lu bëree bëri mooy xool fu sori bëgg fa lu bëri loolu moom la maam Cheikh Fall waxoon te loolu li koy may rek mooy yitte ju kawe te loolu ñu gis ci yéen kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal la te dëgëral la te dooli la kattan ba sa yéene ci yoon wi yëpp la Sëriñ Saali waxoon Cheikh Ahmadou Kara ni ko fu yéene ji tool rek kattan gi dana ko weesu loolu yàlla na la dal ma nee na mu ngi soññ ay mbokki taalibeem nee na sunu taalibe gii ñu gën koo sàmm ndax am kilifa gu mat kilifa yombut ko kilifa goo xam ne lépp lu mu lay soññi ci lu baax boo gesoo gis ko ci te jotaay bii firnde la ci kon nee na nun taalibe yi nan gën a góorgóorlu te téye sunu taalibe te laq ko faroog seen wax na ko léegi Cheikh Mamadou Fadal bi muy wax boppam dani man defuma taalibe buy Cheikh Seexlu aw ma bàyyi te itam aw ma bàyyi ndax sama njureel dama ko jaayoon bu yàgg jënd ko taalibe biatu bu nu wóotiya bil irada lakum li kay uxda bi xarqi aada min baadi mastarituha tumuha min nii adaytuha lakum bi xeyri man nii ne ko jaay naa njureel gi jënde ko taalibe te léegi ma ci fayee ci ak njëg defaat naa ko addiya ko xam nga ne bëggul dara sëriñ beeg la bëgg te dañu woon lu ñu tudd sëñ Tuubaa rek ma dugg ci biir nun taalibe kon nan ne foofu fonk suñuy kilifa wekk suñuy kilifa warmal suñuy kilifa te xeeñtu jikkoy murid saadiq sifaatu saadiqil murid murid bu ne da ko def ab seetu teg ko ci sa néeg saa boo xëyee di xool noo demee ak moom boo gisee ni melo yëpp daje na ci yow
nga sàmm ko ba du yàqu bu dajeegul ci yow nga góorgóorlu ba mu daje ci yow nee loolu mu ngi koy fàttali bu baax nee na sëñ Abdou Karim nee na mu ngi lay siyaare bu baax ak sëñ Daam Njegéen ak kilifa yi mu nekk yëpp wax dëgg yàlla suñuy waajur ngeen te xam naa ne leen fi indi lu dul wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon day wane ne sëñ Xaadim moom diine moo ko ñor ndax ku ne koy seet si mboolem buntu këri diine yi kon moom lislaam mooy li ko ñor kon nag ñun ñii nañu roy ci loolu te yaatu dënd ci ñëpp te sàkku ay teggin te di ko doxee saa su ne ak fuñ mën a ne nee na mu ngi sant sëñ Ablaye Ngom moom xaritama sama maama ndax koo xam daa jël ab taawam jox la jëlum caatam jox la kooku am na ci yow yaakaar kon maa ngi koy sant moom itam ak njaboot gi yëpp bàyyiwul kenn ne na di ñaan sëriñ bi daal te nee na xam na ni boo ko ñaanee ci sa bërëb bii sunu xel dal na ni suñu borom dana ko def mooy ñu sax ci ak taalibe ni sëriñ bi bëgg ab murit am mel ko nu mel ne te bañ a gis suñu bopp mukk ci lenn mboolem ñu ma àndal daal nag nu ñaanal loolu mboolem ku fi teewit na aajoom faju biir biti barke Borom Tuubaa ni mu nekkee comme aada di wayjur ci yoon wi di xarit muy sëñ Abdou Karim mu sëñ Modou Faty Khary ak sëñ Daam Njegéen mi nga xam ne it sëñ Modou Kara it bàyyi na ko xel ndax ñoom dañoo jaxasoo lool nee na te lu nit gàtt-gàtt nopp dégg na sama digganteeg sëriñ Modou Kara fii bi ma koy doog di sanc kenn jiituwu ko fi ci kilifa yoon wi waxtu wu ne wutulu ko sax waxtu ak barab yi nee na yow nag nga dëkk ci di feddali loolu di dundal loolu fu ma nekk nga ñëw feddali ko foo ma gisit feddali ko nee na téema ba sëñ bi da koo xam waaye nag jàpp ko ba njaboot gi xam ko nee na barki déema ci mujj ci màggalug Daaru Musti gi ñi nga xam ne yabal na leen ban ñëw ci say loxo nee na ban ñëwee jëmmam rek nga ci xool te nee na sama yéene moo doonoon ma ñëwoon waaye xam nga la woon sama xol doo def dara nag te yëguma ko doo dugg dara it te yëguma ko te saa su nekkit gis naa li nga ma yëgal ci sa bopp nee na bu weesoo sa wayjur bu baax boobu nee na danga ma ciy toftal ci saasa nee na man dama yëg ba noppi lu ma yëgaat ma yëg ko ci suuf nee na kon loolu seddug cër la kon nag nee na mi ngi lay sant di bëgg lool di bëgg ci sa tànk yi di la ñaanal yàlla san borom yàlla sàmm la yàlla yeggale la saw yoon nee na lii nga xam ne gis naa nga awu ci sa baay yow xam nga ne damay wax ak sëñ Modou waaye sëñ bi am na loo ko awu am na loo ko woyefal am na lu ma waxit yàlla nañ dox ba yegg ca foofee nga ko féete loolu mooy li am solo te nee na loolu mooy yoonu murit bi taxaw sa kilifa njur dafa neex de waaye jaay njureel jëndee ko taalibe kon taalibe lañ xamul mooy lan njureel li muy neex-neex nga jaay njureel jëndee ko taalibe kon taalibe xamuñu lu mu doon nee na bari waa na kuy wax nag ne man taalibe rek laa waaye taalibe kenn xamul ndax sëñ Fallou Mbacké bind na boole kook ay rangooñam rekki njureelam jaay ko jëndee kook taalibe seen wayjur yu baax ya Cheikh Massamba maam Thierno ñoom ñoo ñëpp nee na ci tànk yooyu rek lañ jaar jël liñ amoon jaay ko jëndee ko seenu taalibe di topp ci gannaaw sëriñ bi mu leen di digal li ñuy digal taalibe yi di leen sant li ñuy sant taalibe yi nee na loolu it tax na it àdduna bépp naw leen ci nee na kon ak njureel te njureel it du lu tuuti ndax arab yi daanu wax ne al waladu sirrul abi nee na ñu doom
sirru la secret la cër la ci baayam yeneen arab yi ne juzul minal abi juzu bu ñuy wax nag nee na mooy moitié nee na ñu doom mooy moitié baay bi nee na kon ku jël loolu yi jaay ko jënde ko taalibe nee na kon loolu yaakaaru na de kon nag loolee lépp yàlla na dajeg muy ngërëmal yàlla ndax ngërëmal yàlla moo peeg loolu ndax taalibe gi njureel gi loolee lépp ngërëmal yàlla mooy li ko ëpp doole kon nag bi suñ borom di wax ne ngërëmal yàlla moo gën a màgg lépp kon nee na màggaayu loolu yi da nga koy natt ci loolu yàlla nañu ko yàlla yombal ñi mi nee na mi ngi am mbégte lool nee na bi nga ñëwee nag nga ànd koog bokk yi ak waajur yi nee na sëñ Ablaye Ngom mi nga xam ne du ma def dara takkusaan gu ne benn fanu koor bañ wori bis bu ne ñoo koy bokk Baye As moom fii la yoroo ci at yu néew la ko sëñ Cheikh Ngom yëkkati jox ma ko sëñ Modou Kara bu ma ko daan laaj danaan ko ana Baye Alaaji mu lëj ma nee na noonu la ko daan laajee nee na ko Baye Alaaji rek la koy wax nee na moom it muy jàmbaar lool ci kër gi di taxaw lim fii taxaw kon nag yow fii wax na la ko sànq nee na moog sëñ Abdou Karim mii dañoo xamul waajur lañu dañoo xamul nijaay lañu ndax nee na yow li nga toll ci yoon wi moo ni toll wëlbatikuwaat sëñ Modou Awa Balla moo jur sa waajur kon yow nee na yaay kër gi wàllu wu ne bii doom nga bii jarbaat nga nee na boo toogoon moom soob la nga def ñaan yeewi ko yeewi gan yi neen daf may faf noppal neen duñ ne sañ na ko sax waaye neen daf ni faf noppal nee na sunu xol a ngi sedd lool liggéey bu rafet bi ngay liggéey nee na day dajeeg yow ci sëñ Muntaxa ñuy fentoo fu ne mais ma gis taxawaay yi ngay taxawee ak pas-pas yi ngay indi nee na ñun loolu rek lañ bàyyi xel nee na ñun loolu rek lañ bàyyi xel ndax nee na sëñ Tuubaa defe naa ni noppi na ci ñun ba noppi toog di nangu ñaan ak a ñaanale dong nag waaye nee na fii ngeen taxawee nee na loolu mooy li sedd xol nee na dama koy gis bu baax a baax xool fa nga teg sa tànk xool fa nga jëm nee na yàlla na la yàlla sàmm rek nee na am na loo xam ne kenn du ko xal wax ba mu jeex ne am na loo xam ne kenn du ko kollarti waaye yàlla na yàlla muccal loolu nee na sama xol sedd na de ñu ngi feddali lépp suñ digg ak sëriñ bi suñ digg ak yow lépp lañ dajawaat ci sa loxo nee na ñu ngi lay sant bu baax nag nee na bis bi it bi nga fi ñëwee kilifa yi nga fi fekk yaa jëlee léegi gouverneur bi ci biti ba dalal ko doog a dem jël sab dal nee na kon noonu nga toll rek xam nga ni nga toll ci kër gi nee na loolu rek am solo nee na nit ku baax it loolu rek lañ ci soxla nee na kon nag boobaak tey nii rek laa nekkee di yër mbokki taalibe yi rek kon ba agsi ci waxtu wi nee na waxtu wi nag neexuñ buñ sañoon mu yàgg lool waaye dañ lay wutal yoon rek ngir da ngay delluwaat mu xaw a guddi mu xaw a xëcc nee na kon nag jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na bi nga ñëwee say bokk rek nga fi fekk nee na sëñ Moustapha mi moom sëñ Mamor moom Cheikh Massamba nee na kii sëñ Mamor daf ma koo jox ci ndaw nee na de mu def fii lañ toog maag imam di seede sëg mën a yare ak sëg mën a jàngale àddina ba sob dongo lu xew ci àddina mu gindiku jërëjëf loo jërëjëf bi fi ñëwoon wër na kees kër gu nekk nag dem na ko kër gu diine sa jumaa yi bàyyi nga koy won wala sa jumaa yi maam fii la ñëw woon ko jumaa yi joo xam ne nii yaa ko fondement yow rek at yi nga am jërëjëf Baye Laye